la ñuy jaayanteel sëriñ bi di ko màggal kon ñu jox kàddu gi sëñ Bayti. bismillahi rahmani rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki jullit yi, sëriñ Fallou mu sëriñ Aliou Amar moo ñëw déy ma ni ma sëriñ bi nee na dafa bëgg nga jël kàddu. ma wax ko ni ko man awma lu muy bëgg, lim bëgg rek laa bëgg, lu ma digal ma def ko. loolu mooy li nga xam ne man moo nekk ci man. kon nag bu ma joxee ndigal te li ma fa dégg ci wax man mënumaa wax lu ko romb. macha allah ñi fi jaar ñëpp kenn ku nekk li nga wax daf maa yéem ndax yéene nga ko waxe ak xam-xam. sama rak Serigne Saliou Amar sama xarit la, sama doomu baay la, mu jëmm yoo xam ni damay dégganteeg moom muy borom xam-xam di imaamu dëkk bi. da lislaam xamul beneen kilifa bu dul imaam. kon bu waxoon rek doy na sëkk, waaye nag ñun dañuy jëfandikoo ndigal. ci ndigal loolu leen fas yéene rek a wax lu gàtt nag, ndax dëkk bi dëkku diine la. ñi fi nekk niti diine lañu. bis bi bisub diine la, ndax ku wooteel Serigne Ndongo Dior te xam martabaam ci boromam, xam ab dayoom ci kër Serigne Touba, waroo faa wax dara luy delloo nit ñi ci seen borom. kon nag ñoom ci ñetti baat rek lañ bëgg a wax yu gàtt a gàtt, ndax xam naa ni guddi na te ñëpp sonn nañ. muy lislaam li ko tënk iman la ak islaam ak ihsaan, te ñett yooyu dara mënu cee ñàkk. moonu gaw moonu fi bàyyi yàlla, loolu moo tax mu bindu nu ñett yooyu. iman nag day bëgg a tumuranke ci àddina, ndax iman bu matee rek lépp baax. nit ñi ànd nekk benn, jaamu yàlla, am ngërëmul yàlla. iman nag day tàmbalee ci gëm yàlla. gëm yàlla nag du lu ñuy wax rek, waaye lu ñuy jàpp ci ab xol la. nga gëm ni yàlla lépp lu am mooma, nga gëm ni yàlla lépp lu amut mooma. jamono ji nag dafa egg foo xam ni ci yàqute, ku boppam metti sax mu ni moroomam walla nit walla diw moo ko def. loolu nag shirk la, te yàlla nee na danaa jéggale lépp. bàkkaar bu mën a doon mën naa ko jéggale ba mu des bokkaale ma, te mooy shirk. bokkaale yàlla nag mooy wàcc tawxiid, te mooy lu xew nga wutal ko ku ko def. loolu nag moo bëgg a tukkal àddina si. mbay yi ñàkk ak taw yi ñàkk ak musiba yi am yépp, ñàkk a jox suñ borom xadraam, maanaam ab cëram moo ko indi. nan delloo suñ bopp ci yàlla, te gëm ni lépp lu am yàlla. bu nu ko gëmee ba noppi gëm ay dogalam, nangu ni lu nu ñàkk moo nu ko xañ, lu nu am moo nu ko jox, nag nu jëm nag ci lislaam. lislaam nag moom itam ci juróomi ponk la nekk, waaye ponk ba ci ëpp solo mooy julli. jàkka ji boo fi jullee fajar sa yaram bi day daw. dëkk bi ni mu toll bu ñëpp doon julli si danañ, jàkka ji dana fees ba génn ca mbedd mi, waaye sàppe su jëkk si ñetti nit a ciy nekk wala ñeent. loolu la musiba mënu koo féete kaw ci dëkkub diine bu toll nii. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ma rusul woon jigéen ñi ak gone yi ca kër ga, ca kër ya, damay bàyyi ba ñu li xam ma jël pétrole sotti ko ci néeg yi nga xam ne ay nit a ca nekk te julli si wuñu, taal ko ñu tàkk ca biir. kon loola dara jëlu ko. nañu fonk jàkka ji, ki ko fi defal na ko fi yàlla, bàyyil na ko fi, moom wàcc na. muy Serigne Aliou Amar wàcc na, nun noo ci des. nañu fonk jànka ji te di ci julli ji. li ci des bari na lool, waaye dañuy tënk rek. bu ca topp di ñetteelu ponk ba mooy ihsaan. ihsaan nag buñ ko dee firi ci wolof, baat bi mooy wolofal, mooy wa rafetal. buñ ko dee firi ci wolof mooy rafetal.
rafetal sa diggante ak sa dëkkandoo nañu rafetal suñ diggante ak dëkkandoo yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni Jibril dafa ñëw di ma dénk dëkkandoo, bu demee yàlla ni ko dellul waxaat ko ba ma defee ni muy ñëw di ñëw ba ma ne bu ñëwee day wax ni ma dëkkandoo mën naa doon moroomam, waaye mujj ko wax. kon dëkkandoo ci la ihsaan tàmbalee, kenn ku nekk la nga tane ci sa moroom la nga ko tanee nga di ko ci dimbali. fonk àqi dëkkandoo teyit nu moytu ni ko lekk àqi dëkkandoo joo xamante ni daganut. am na benn saar bu gàtt bu nekk ci alxuraan boo xam ni niru na lu gàtt ci saar waaye lu diis la, mënees na ci bind lu mat 2 fukki kaamil. alhaakumu takaasuru hatta surtumul maqaabira kalla sawfa ta'lamuuna summa kalla sawfa ta'lamuuna kalla law ta'lamuuna ilmal yaqiini la tarawunna al-jahiima summa la tarawunnahaa aynal yaqiini summa la tus'alunna yawma idin anin na'iim. anin na'iim boobu rek laa bëgg a indi bu ko defee mu indaale lépp. na'iim mooy sëñ Galas togg añ ca këram bay bëgg a añ ma ni ja seet mu ne ma kaay añ ma sukk ca bool ba lekk ba suur, loolu mooy naim boobu alxuraan nee na suñ borom dana ko laaj jaam bu nekk. dañoo wax ne bu gaynde taxawee bukki taxaw nga jël bukki dóor gaynde, gaynde du mucc, bukki xam na ni du mucc. kon naim mooy laaj nit alalam ci lu dul tey bakkanam. naim mooy teraanga ja nga xam ne dangaa ñëw fekk nit ki ci kër gi mu defaram añam wala reeram nga lekk ca, loolu mooy naim. loolu la suñu borom wax ni suñu borom nee na dana ko laaj nit ku nekk boo duggee ci sa biir bàmmeel. kon nag ya ca des yëpp ca di ay lor nga di ko lor say jullit, sa moromam jullit nan ko moytandiku. maa ngi guddal nag ndax wax ji dafa xaw a bari te xam naa ni ku baax ci xaw naa sonn. maa ngi gërëm ñëpp, waaye nag ngërëm li maa ngi ciy jiital Serigne Ibrahima Dior mii fi nekkal sëñ Ndonga Dior te nangu ko lool, yilif nangoo yiir njabootu sëñ Ndonga Dior gépp nag, waaye man maa ci raw. man moom sëñ Ibra lépp lu nit di defal nit ci lu baax defal na ma ko. mi ngi nii toog, bind na jox ma, ñaan na jox ma, digal na ma ni ma defal, te fu mu toll di ma nemmeeku bërki dem ba ci mujj ci ñaanal ma ñaan goo xam ni keroog ba mu ci noppee la ma dal. sëñ bi maa ngi lay sant bu baax, sant bu jógee ci sama xol bii di la gërëm di la sant. man li ma xam mooy kilifa. léeg-léeg nit dana ñëw ni ma sëñ Xaadim mii nangam, ma ne ko diw mu ne xam ma ne ko sëñ Xaadim mii sunu borom moo ko fi teg, du ma ko jéggi mukk ci àddina. sëñ Ibrahima mii sunu borom moo ko fi teg mu nekkal fi sëñ Ndonga Dior, du ma ko jéggi mukk ci àddina. noonu la ma yàlla bindee. sëriñ maa ngi lay sant di jéggalu mbooloo mépp nag, di ñaan sunu borom yàlla nañ fi dajalewaat. te sëñ bi nga ñaan yàlla yoon yi diggante ngaay ba jéemul ci maxa ba jéemul, ñaanal yàlla boo ko defee suñ borom dana la ko defal. sonn nañ lool buñ sañoon bis buñ xëyee dañuy yendu si jéemul, bis buñ xëyee buñ sañoon buñ fi yenduwul dañ fi fanaan si. loolu bu yoon wi baaxoon na di ko def, waaye fi mu ne bi may ñëw jóge Touba dama dem ba Kébémer xattar bi ku ñëw ba Ndande te taxul ma am yoon wu neex. dimbali ñu ngir yàlla ak jëmmi Serigne Ndonga Dior mi fi tëdd nga ñaan yàlla yoon yi ñu defar ko. lii daal mooy suñuy doléance. monsieur le maire ñu ngi lay siyaare di la nuyu, yaa ngi ci biir ñaan gi. baal leen ma ak asalaamaaleykum wa rahmatullahi. bismillahi rahmaani rahim. mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di baalu ak ci toogaay bu yàgg bi, di baalu kilifa yi fi daje yépp,
ñu leen di wax ñu baal ñu àq. ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi xalifa bu tedd bii toog ci sunu wet di Serigne Ibra Dior di ko nuyu bu baax di ko ñaanal sunu borom yàggal ko ci sunu kanam moo ki rakkam ak i njabootam ak i taalibeem di yëkkati nuyoo l'ensemble waa commune de Mbayeen seen nuyoo di ko teg ci loxoom mu wasaare ko ci askan wi nga xam ne mooy askanu Darmanko yi ñu leen di ziyaara ci seen bésu maam bi di leen ci ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo liñ fi daje yépp ñëw naa fi burki démb mu ne ma wàccee nañu 20 kaamil ak juróom-ñett kon yool boobu yépp yal nañu ko sunu borom fulandil wasaare ko ci jaamu yàlla yi ndax réew mi soxla na ko ginnaaw loolu ñuy yëkkati sunu nuyoo di ko teg ak di ko seedeel sëriñ bi ci kilifa gi nga xam ne moo toog fii nga xam ne mooy l'adjoint au préfet du département de Tivaouane mu ànd ak le sous-préfet de l'arrondissement de Niakhène te nga yebaloon ñu fa ñun ak sa njaboot nga boole ñu ak say rakk ak say doom ñu demoon Tivaouane fekki le préfet du département di ko nuyu au passage di le préfet Mamadou Gueye mu def ci liggéey bu mucc ayib li nga santoon le président du comité organisation du Magal ba mu ñëwee limal na ko point par point ci délégation bi nga yebaloon foofu sëñ Fallou mii di sëñ Galas mi nga xam ne moom nga ñu boole woon te at mu nekk nga boole ñu ak moom te at mu ne mu marqué waat point boo xam ne ñun suñu xol dana gën a seddaa ndax danañu gis mu am pas-pas goo xam ne def ko jële ci yow indi ko ci loxoy autorité yi te muy njëriñu askan wi kon bala ñuy sori danañ ko sant bu baax danañ ko gërëm ndax bu ko neexoon soo ñu boolee ak moom cër bi mu ñu war a jox sax duñu ko jox waaye def ñoo jox cër bi jox département bi yépp cër bi chef de service yi nga xam ne moom la préfet dajale woon ñu toog ci kanamam chef de service yooyu yépp xaaj bi ñëw nañu teew fii le sous-préfet mi ngi nii toog le commandant brigade de Pekes mi ngi nii toog waa sapeur pompier yi ñu ngi nii taxaw ci biir mbooloo mi gendarme yaa ngi nii waa croix rouge ñu ngi nii waa Aquatec ñëw nañu saytu nañu ndox mi ñun wàllu mairie bi engagement yiñ ci jëloon muy yu mel ni ay éclairage public ak yu demeel noonu def nañ ci suñu kent laayu kàttan te suñu manoon lu romb loolu danañ def ba romb à 100% ndax sëñ Ibra jaral nga ñu ko dëkk bi yépp seede na tée bi ñu tée dëkk bi yépp seede na njureel bi nga ñu jur te nga nangu ko assumer responsabilité bi kenn werantewu ko képp ku dëkk ci réew mi xam nga ne njaboot gi fi nekk ma jiite ko responsabilité bi nga ci jël kenn werantewu ko laqoo ko guddi laqoo ko bëccëg kon ñu ngi lay ñaanal yàlla yàggal la ci sunu kanam yàlla gën laa kattanal ba fi nga yóbbu dëkk bi sunu borom rombale sa kaw sa njort ñu ngi sant bu baax taalibe yi ñu ngi sant bu baax le chef de village buy bàyyi mamma mi nga xam ne guddi ak bëccëg ñu ngi koy déranger ci téléphone yi di ko woo di ko laaj situation dëkk bi ak di ko yebal ci yow muy guddi muy bëccëg mi ngi ciy dox guddi di ci dox bëccëg ñu ngi koy ñaanal moom it yàlla guddal fanam gën koo kattanal ak cofeel bi nga xam ne moom la am ci dëkk bi ndax man dama yàgg ak moom ba may jàng liggéey la ma sama waajur doon yëkkati indi ma fii ci koppe bi teg ma ci loxoom ma nekk këram
lépp lu ma soxla mu ma koy doxal guddi di ma ko doxal bëccëg su ma yendoo liggéey ba ngoon su ma ñëwee xaalis bi laay teg ci coffre-fort bi ma jox ko mu denc ko néegam ba su may xëy mu yëkkatiwaat ko teg ko ci sama loxo. kon man ak moom yàgg nañu xam naa ko bu baax a baax askan wi nga xam ne moom la bokk ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. ñu ngi leen di dalal ci dëkk bi ñu ngi leen di dalal ci commune bi teraanga yi ngeen def ci commune bi yëpp def ko ci màggal bi ñun la waroon kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu ngeen fi indi woon 10 millions déwén yal na ngeen fi indi 20 millions bu képp ko nga xam ne danga fee indi woon tawat yal na ko sunu borom teggi ci barke guddi gi ñu ngi leen di ñaanal bu baax di sant sëñ Ibra nag bu baax moo ki rakkam sëñ Xaadim mi ngi nii imaam mi ngi nii di sant tamit sëñ Murtala nga xam ne sunu waajur la sunu kilifa mu ànd ak délégation bii nga àndal nga xam ne ñoom sama ay doomu baay lañu ñu leen di sant bu baax di leen gërëm di waa Gàddayel sëñ Bayti jéemul gépp xam nañ ne man ak yow ñoo bokk baay soo waxee baas bi nit ñi kontaan xamal ne man maa gën a kontaan man la sama xol gën a sedd parce que réewu mépp xam nañu li ma bokk ak yow defoo ko defuma ko sunu borom moo ko def kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di sant guney dëkk bi yépp Darmanko yépp ñu ngi leen di sant ñun daal sunu xol dafa sedd sous-préfet mi ngi nii démb fii la yendu minute bu nekk def may woo mu ne ma lu sëñ bi wax ak fan nga ban point nga tollu ak sëñ bi ak yooyu yëpp mi ngi ciy dox fii la yendu sëñ Fallu la àndaloon ci liggéey bi macha allah lim ci waroon a def yëpp def na ko l'adjoint au sous-préfet l'adjoint au préfet du département soo demee santal ñu préfet bu baax gërëmal ñu ko engagement yi ñu jëloon ci bureau yëpp respecté nañ ko ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant mbooloo mi fi daje yépp ñun daal alhamdulilah rabbil alamin màggal gi liñ ci séentu woon nii mu mel ren macha allah demoon nañu ba jàq waaye fi màggal gi fi dayoo bi agsi wax dëgg yàlla sekk macha allah ñu ngi leen ciy sant bu baax seen askan wi wax dëgg yàlla kenn du fàtte at miñ leen tuddee màggal gi ni ko sëñ bi doon waxee ne màggal gi dafa ala dawme waaye ren moom tubaarkàlla màggal gi dafa passé ala dawme kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan sunu borom dajale ñu waat ñu fi déwén ci kanamu sëñ Ibra mi nga xam ne mooy sunu waajur di sunu kilifa asalaamaaleykum wa rahmatullah. ah jërëjëf monsieur le maire jërëjëf monsieur le maire monsieur le maire pël bu dégg wolof la waaye nag pël bi nee na ñeeño yi ah bu ñu nee ba pël bi ne ñeeño yi seen màggal gi neex na ah xam nga ni pël bu seedee lay ñeeño yi rek neex na te xam ngeen ne ñeeño yi borom pël kon monsieur le maire jërëjëf kàddu gi nag ñu ngi koy bëgg a jox monsieur Djibril Ndoye moo nekk invité d'honneur màggal gi nekk adjoint au maire bu Médina monsieur Djibril Ndoye. bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم sëñ Ibra ñoo ngi lay nuyu ci turu délégation bi ma àndal yépp te ñu lim leen fii di la nuyoot ci turu waa Médina Dakhar yépp rawatina ci famille Ndoyeen ci Médina Dakhar ak ci Taïf gi nga xam ni ñoom bokk naanuwaay bokk bunt ci Serigne Touba muy Daaru Xuddoos di nuyu njabootu Serigne Bayti Ndonga Joor yépp góor ak jigéen mag ak ndaw tàmbalee ci yow ba ko ci gën a tuut tànk
dellu yëkkati suñu nuyoo jox ko Serigne Moustapha Sa moom ak Serigne Fallou mu joxal ñu ko kilifa diine yi fi teew yépp kenn ku ne ñoo ngi lay wàcce ci sa wàccuwaay di nuyu préfet di nuyu Mor Sow suñu rak le maire de la commune xëy na nañ war a miinante wuñu waaye nag mën naa ne noo bokk bàyyi ndax Alaaji Malick Sow way juram bi muy ñëw Médina ak comportement bu rafet bu ñépp nangu woon ak xelam bu rafet boobu nekk nañu ay ndaw di ko seetaan bokk na sax xëy na ci li ñu motivé ba ñu dugg ci politique di nuyu le préfet ak ay adjoint commandant de la brigade de Pekes ak les forces d'ordre et de sécurité ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu yëkkati suñu nuyoo teg ko ci loxo sëñ Habib mu joxal ñu ko famille Cekkeen yéen it ñoo ngi leen di sargal ci bis bi te rafetlu seen taxawaay te xam ni lenn ci yéen de sama doom bii nga xam ne di Ibrahima Ndoye di ñëw ci yéen seere na ma lu rafet ci yéen laata sax ñuy gisee wax ji nag mën naa bañ a gudd sëriñ bi ñoo ngi lay sant boole gii nga ñu boole ci bis bi ba ñu taxaw fii ci dëkk bi te dara ci ko woon dara taxawulu ko woon lu dul lislaam bég na ci bu baax ci ñëw taxaw fi bokk ak yéen guddi gi kon noo ngi lay ñaanal sëriñ bi sa borom yàggal la fi te nga ànd ak wér ak mbooloo mi fi teew yépp yàlla nañ ko yàgga teewe te tal ko li may jeexale samay kàddu nag mooy la sëriñ Touba waxan ak naar ba dafa ñëw ni sëriñ Touba dama bëgg nga wax ma kan moo gën ci sa doom yi bul la gisatul sëriñ bi ànd ak àll naar ba daldi daw tase ak sëñ Masamba Mbàkke muy dugg si sëriñ Touba ni sëriñ Masamba koo taseel mu ni ko tase naa akum naar de mu ni kaay ma wax la ma doon laaj dama doon laaj sama ginnaaw kan moo gën sama doom yi mu ni ko Masamba mu ni ko Mbàkke mu ni garab guy meññ di ñor doom ba tàbbil boppam ak ba ñu witt bu ci gën a ñor mu ni xanaa ba tàbbil boppam mu ni ko ëllëg bu ngeen ma gisatul ki toog ci sama lal bi rek mooy ka gën mooy sama jëmm ji kon sëñ Ibra ñoo ngi lay xoolee sëriñ Bayti Joor ñoo ngi lay xoolee mag ñi fi jaar ñëpp ñaanal boo ñaanee rek sans borom yàlla dana nangu ko réew mi nag li mu soxla tey mooy jàmm ak dal sëriñ bi wax na ko sànq su nangu wan dogali suñ borom yi rek jàmm rek kay xew te ca la sunu borom di sukkandiku ba def ci réew mi jàmm ndax kii wut moo xam baat lay wut moo xam am koom lay wut su demee ba téye ko rek na xam ni sunu borom moo ko jox mu rafetal ca te xam ni da ko jëlewun ci nit jox ko ña nga xam ni dañ ko doon wutandoo ak moom it ñoo ñaan nañ am gëm yàlla gu toll ni kii li mu yor yàlla moo ko jox ñu ànd rafetal ànd di waxante lu baax di defante lu baax kon mbooloo mi ñoo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di ñaan sama borom yàlla yàgguñu fee dajale te lépp ànd ak wér wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Serigne Jibril Ndoye kaddu yi rafet na lool te tegu na waaye nag ñu leen wax ni màggal gi tey jii ñi fi jël kaddu ñëpp ni ko sëñ Bayti waxee seen kaddu yi dafa rafet lool te kaddu yi ku ci wax rek am lu mu la delloo si waat ci diine ci rafetal ci bokk ci lépp waaye ñu leen xamal ni màggal gi dafa am dayo bu rëy rëy ak coono yuñ ci daj ba màggal gi yegg si fii
coordonnateur général màggal gi muy Serigne Fallilou Amar def ci lu ne daj ba lii ku ko coordonné mu ma demee nii ak commission bi mu ko àndal ànd ceeg président sëtaatu sët yi Serigne Aliou Amar mii toog mi nga xam ne démb def nañ fi conférence bu rëy def ci ay bernde coono yi mu ci ànd ak moom Serigne Aliou mii nga xam dama naan sët dollu na maamam kon guddi gii nga xam ne su yegsee fii li ko yegsil fii ay coono yu jiitu bis bi la kon Serigne Galas jàmbaar nga ñu jox kàddu gi nag monsieur le sous-préfet mi nga xamee ne si monsieur Kébé moo fi teewal préfet te nga xamee ne si ndaw lu ne nag darajee ko yónni lay yor monsieur le sous-préfet laa jëm de adjoint préfet moom mooy monsieur Kébé Thiam ak bépp xalif général bu nekk ci réew mi ñu ngi nuyu kilifa diine yi fi teew yëpp di nuyu waa tund bi yëpp waaye naka noonu di nuyu tamit taalibe yëpp sëriñ bi ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziyaara di la sargal di la jox sa wàccuwaay di la wax ni am nañ mbégte bu rëy pour ñëw fii ci Jéemul fekkee ci sa màggal gi ci ndigalu préfet Mamadou Guèye ba sànq ni may woo moo bëggoon ñëwal boppam waaye semaine bi passé dafa demoon ziyaara Kokki xam naa am yeneen soxla yu ko tënk defe naa tey ci ngoon la ñibbisi fekk man bàyyeekoo naa foofu pour ñëw fii waaye moo fi bëggoon teewal boppam ñu ànd seeg seen sous-préfet bu arrondissement bu Niakhène di monsieur Babacar Kébé waaye tamit ànd seeg commandant de brigade de proximité bu Pekes di wax ne am nañ mbégte ñëw fi gannaaw bi nga xamee ni ndaje bu ñuy defoon Tivaouane te ñu tuddee ko CDD di comité départemental de développement pour waajal gàmmu gi ñu ngi rafetlu bu baax li ngeen wax ni engagement yi fa service yi jëloon yépp matale nañ ko ñu ci féliciter tous les services déconcentrés yi nga xam ne participer nañ ci wàccaayu màggal gi ñu ngi fiy gis waa gendarmerie di fi gis waa Croix-Rouge di fi gis tamit waa sapeur pompier waaye tamit yëg nañ ni Sonaged service d'hygiène Aquatec ak bras technique yi nga xam ne yëpp ñoom ñoo nekk ci département bi ku ci nekk ci la war jaar na fi def ko muy loo xam ne nag suñu cër la parce que loolu la ñu kilifa yi digal fépp fi nga xam ne yéen kilifa diine yéen a ngi fay daje di fa am ay événement ñu taxawu leen ba événement bi mën a jàppandal ñu ciy félicité bu baax monsieur le sous-préfet de l'arrondissement de Niakhène monsieur le maire Mor Sow ak comité d'organisation bi nga xam ne ñoom ñoo doon coordonner engagement yooyu sur le terrain maa ngi rafetlu bu baax nag kàddu yi fi jib nga xam ne imaam wax na ko fi mu jëm ci xam-xam ak liggéey waaye naka noonu tamit kilifa gi wax ko sànq jëmale ko ci dëkkandoo ni ñu war a mel ak ni ñu war a jàppante muy loo xam ne tamit seetlu nañ ne presque lu xaw a tumuranke ci réew mi la ndaw yi dem nañ ba ñu ci bëri dañoo désorienté presque ku ci nekk xamatoo foo jëm ñii ñi ngi jël gaal yi ñële ñi ngi mbëkk à gauche ñii di mbëkk à droite finalement mu def benn pëccëxoo boo xam ne kenn xamul lu muy nuru ci réew mi moo tax il faut ñu dellu ci waxu mag ñi
na ma ko waxee sànq fële ca Daaru Saam mag ñi wax nañ bàyyi fi bind nañ bàyyi fi jëf nañ seen ñi jëf yu rafet bàyyi fi donc royukaay baa ngi fi li si des rek mooy ñu engagé wu te foofu la ñuy woo jeunesse bi. bu loolu wee sëñ bi ñuy sàkku ñaan comme niñ koy defee di ko sàkku ci suñu bopp waaye tamit di ko sàkku ci kilifa yi nga xam ne ñoom ñu yebal muy préfet gouverneur ministre de l'intérieur premier ministre ba ci président de la république nga ñaanal réew mi ndax jàmm am fi adjoint maire Médina wax na ko fi sànq muy loo xam ne aussi lu ñu soxla ci réew mi la parce que réew kenn mënu ko tabax ci féewaloo kenn mënu ko tabax ci ñàkk jàmm la ca des ci appel bi may lancé muy programme bi nga xam ne état da ko taxawal ñuy waajal journée assise des daara te weeru décembre bi mu xaajee ba ni muy jeexee ñu organiser ci ay concertation communale fukki commune ak juróom-ñett yi nekk ci département Tivaouane yëpp def nañ fa ay rencontre ak ay waxtaan pour préparer assises nationales yooyu nga xam ne daara lay concerné état bëgg a xool nu muy fexee ba daara dugg ci système éducatif bi nekk lu formel ba nga xam ne seen daara yi li seen ñiy jàngale ci français beeg leneen li ñuy am noonu la ñuy am niñ leen di recruter noonu lañ leen di recruter niñ leen di fayee noonu lañ leen di fayee loolu yëpp mu nekkoon ay points yoo xam ne dañ ciy réfléchir indi ci ay propositions muy document boo xam ne département de Tivaouane moo koy proposé ci assises yooyu defe naa benn ndaje moo ñu ci dese te bu soobee yàlla balaa semaine bi di jeex ñu def ko muy concertation départementale yi ñuy ñaan nga ñaanal ñu ci bu baax ndax yàlla defal ñu ci ndam ba ñu yeggee ca Ndakaaru ñu xam ne région de Thiès indi na contribution bu am solo ci préparation assises nationales yooyu foofu laa bëggoon jeexale di sant ñëpp di gërëm ñëpp. barkeb Cheikh Béthio Ndongo Dior barkeb Cheikh Béthio Ndongo Dior barkeb Cheikh Béthio Ndongo Dior wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman bismillahir rahmanir rahim sana ilahi bil munajat wa idanat dalali lama lolay laysan khutulula qasidati faqat qasidati faqat qasidati قصد الكرام فاخر قصد الكرام ولتقود أبدا خرم بيتي بقولة كل الملك كارمازان وانصر كل ملك ما توجه نسار الله يقلع الله يقلع الله يقلع الله لا إله إلا الله الحمد والشكر لمن كل بصارة لا أعرض دون سخط عند سرسارة لو صنعي ورضوان لا سخط
إله لله كل لدى أبار مكرمة من أرتأن وفي أجم من صراح saara xar xasado def leen ni ñu màggal sëriñ Béthio Ndongo Dior nul sini la saara xar xasado serti faruxo arina saara lu baax bu baax ba jàll baax waaye Cheikh Ibra Dior a weesu baax lu baax ba jàll baax lu baax du baax ba jàll baax waaye Cheikh Ibra mara weesu baax baax a ngi im ci xotti baax baaxaal nga waa jéemul Cheikh Ibra mar waaju la sopp daa di baax waaju la sopp daa di baax waaju la sopp daa di baax waaju la weddi duutul baax waajoo gërëm muy gën di baax waa yàlla war na waa jéemul waa yàlla war na waa jéemul waa yàlla war na waa jéemul Cheikh Ibra Amar yërëm ñu tey yaru nanu deetunu fa xammi nañu duutunu nelaw bala yi siiw nañu yërëm ñu naatal yërëm ñu naatal yërëm ñu naatal yërëm ñu naatal waa jéemul jaaraama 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 Cheikh Ibra Amar def leen ni ñu màggal sëñ Ibra Amar def leen nii ñu màggal Cheikh Ibra Amar def leen ni ñu màggal Cheikh Ibra Amar Cheikh Ibra Amar mu ne fu la misaal di fu la jàlle Amar génn gaal yaay géej wër Tuuba jéemul say gaal say gaal say gaal say gaal mandal waa jéemul taxawlu naa yal na Sëriñ Tuuba naa defar sunuy bir baatinan aw baana hubla bil Musa ànd ak Sëriñ Tuuba ànd ak Sëriñ Tuuba ànd ak Sëriñ Tuuba ànd ak Sëriñ Tuuba te càggal buusa ànd ak Sëriñ Tuuba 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 te càggal buusa yaaraama Seex Musaa Amar borom Cees yaaraama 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 Seex Musaa Amar borom Cees yaaraama Seex yaaraama Seex Musaa yaaraama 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 Seex Musaa Amar mu ne fu la misaal Seex Musaa Amar mu ne fu la misaal mu ne fu la misaal di fu la jàll génn gaal Seex Musaa loolu nag ñu ci sant suñu borom bu baax a baax ndax dégg ngeen ñi ko jiitu ni ñu fi waxee yaakaar naa màggal gi taaru na mbooloo mi bari na loolu nag suñu borom la waaye dañ ciy sant sëriñ bi ndax dañoo jox ndigal ba noppi ànd ci suñu ginnaaw di ñu puus ñuy dox sëñ bi de mën naa ni màggal gi ban ko jàppee ba nëgëni noppaluwut du ci téléphone am du ci tànkam du ci yéeneem ngir rek mu gën a jëm kanam kon nag loolu ñuy wax naan comité d'organisation bi di ko sant ñuy comité d'organisation bi dañoo wëlbati ko du sant sëriñ bi ndax li Alaaji Mutaal mii léegi wax ni sëriñ Saliou dafa waxoon sëñ Aliou ni ko danga maa jox fetal ba pare tiireloo ma moom la ñu sëñ bi def kon comité d'organisation mi ngi santaat sëñ bi bu baax a baax di ñaan yàlla suñu borom gën ko fee yàggal lool ba bépp naal boo xam ne naal na ko rek mu sottal ko ci teeyu bakkanam ca ànd ko moom waaye suñu
sët yi nga xamee ni démb taxawal nañ fi conférence bu mag ndax naga ni si biig ñi ngi fii mën naa ni ñaari guddee ngi daanaka nelawu ñoom loolu jubluwuñ ci dara lu rek lu taaral bis bi ñu def ci pësseef bu mag def ci seen ñaq woo mboolem seen i àndandoo yëpp ak seen i soppe kon ñi ngi leen ci sant bu baax a baax ci turu sëriñ bi waaye biñ jubee màggal gi nañ ko daan defee rek kalhaada mooy taxawal benn conférence religieuse boo xam ni benn panel la liñ ci jubli it woon mooy rek jël taalibe yu mag yi wëllëri yi fi nekkoon ñu leen ci fàttaliku ànd bu rafet ban àndoon ak suñuy wayjur moom lañ ci jublu rek bu ngeen gisee fee ci buntu kër sëriñ bi yaakaar naa am na ci ñenn ci ñoom ñun fa gaaral loolu nag ñu am ci ndam lu mag a mag lépp ci nag ci ñaanu sëriñ bi ñu ci doon fàttaliku ay jëmm ku mel ni Alaaji Mas Gueye nekkoon fii meeru Mbayeen loolu yaakaar naa ku ko wax ci tund yi ñëpp xam ko ñu ciy fàttaliku ku mel ni Basiiru Taal doomu Alaaji Rey Taal waaye ñu ciy fàttaliku ku mel ni Alaaji Modou Gueye Maar nga xamee ni këram léppam kër gi la ko jox waaye ñu ciy fàttaliku yeneen soxna yoo xamee ni ñëpp ku ko tudd ñëpp xam na leen fi soxna Fane Ndiaye moom ku ni Mor Ndiaye rek yaakaar naa moo nekkoon wuy juram ñooñu mag ñi danañ ko xam sëriñ bii moom ma ko gën a xam waaye ñu ciy fàttaliku ku mel ni soxna Xaritaal bu Grand Dakar waa ay sëtam ak i doomam teewoon ca conférence ba waaye teewaat fii booleeg seenu ñaq booleeg seeni teraanga andi ko fii bis bi nag nin ko daan defee rek lañ ko defee mooy jël kenn tudde ko waaye ren jii dama leen waxoon léegi ci biir ni leen sëriñ bi de moo xalaat ci xalaatu boppam moo ko nosal boppam woo ñu ni askatu ñeeñukat ñoo daan bokk bis bi na am dëgg la na am waaye ren jii dañ leen a bëgg a jël duppee leen bis bi ndax al aqrabu awla lu gën a jege rek gën a yey moo tax ñu tuddee woon ko askanu ñeeñu ndam li gis ngeen ko monsieur le maire confirmé na ko nee na màggal gii de ñu tuddee woon askanu ñeeño duñ ko gaaw fàtteeti ceyit ba ko sëriñ bi waxee dogalam ba nëga ni ñoom noppiwunu di ci dox noppiwunu di ci wax muy ndakaaru muy Touba muy ci biir Kajoor gii loolu nag bu ma ko waxee rek damay jël kenn koo xamee rek kenn la ci ñoom muy Abibulaay Seck mais mu nekk seen loxo ndeyjoor nekk seeni tànk Abibulaay nee naa màggal gi rek a ko ñor bu mu xësee wax màggal gi day jël njabootam gépp mobiliser leen moo xam ñi nekk bitim réew moo xam ñi nekk ci réew mi danaan leen màggal gi ñëw na bis bi ñëw na talatu dara 2 heures du matin bu ma ko woon ne ko Habib nangam laa soxla wala fekk ma fii bu boobaa Habib da koy def mu ànd nag ak soxnaam yi rakkam yi nga xamee ni ku mel ni soxna Ngaaca moom it macha allah nekk mag moo xamee ni mën na ni mënoon naa noppal waaye dañuy déedéet ak ñim ko àndal ñëpp waaye ku wax ñoom it tudd ci soxna Awa Seck muy ndaw loo xam ni ndaw lu set loxo la bari na lu may def ci màggal gi wala ci waaw bari na lu may def loo xam ni moom moo koy wax ca du ci feeñ lépp loo xam ne dinaa ko yëkkati dinaa ko wax ak moom sirriyan ci biir mu jox ma ca ay xalaat loolee bu ñu ko doxalee xàkkasaa rek la ñuy wax kon soxna Awa sëñ bi dañuy ñaan nga ñaanal ko bu baax a baax ndax ndaw la waaye ndaw lu jàmbaare la kaw la xam ngeen ñoom it mobilisation ban defoon daaw bu ko raw lan def oto bu mag lañ jël ñoom ñëpp ñenn ñi jógee Dakar ñëw ci màggal gi ndax daaw la ma Abdou Kane woon daal ni màggal gi kat dañ cee bëgg a fabuwaat beneen fabu bu bees bi ma ko gaaralee sëñ bi rafetlu ko ñaanal leen ci ñu ciy gis yokkute bu baax a baax kon ñaan googu sëñ bi dañ lay ñaan nga gën leen koo ñaanal rek ban gën koo mën a am comité d'organisation bi nag maa ngi sant ñëpp a ngi ci biir moo xam sama rakk yi moo xam samay jarbaat la moo xam samay mag la ñëpp a ngi ci exemple bu ndaw rek laa ci jël muy baas bii gis ngeen ni mu gën a yaatoo ren loolu nag kenn du ko wax ci tuddoo ci Serigne Xaadim Tiib moom Serigne moo Tiib ci du ci nangoo feeñ saa su ne mi ngi ci ba ne ko mbir maa ngi ba nëga ni du noppalu bu dee communication xam ngeen gis ngeen màggal gi ren fépp la jàll ñi yoroon communication ku mel ni Serigne Xaadim cey mais ak ñeneen Serigne Gànnaar Serigne Mbàkke mi Serigne Cheikh Gaynde macha allah ñoom ñëpp kenn ku ci nekk liggéey nga ci liggéey bu rafet ba màggal gi yaakaar naa siiw na siiw boo xam ni dem na fépp ci àdduna loolu ñu ngi leen ciy sant ñoom ñëpp Serigne Xaadim moom Serigne Aliou nag
lu jiit lu ñaari weer dañu moon kat bu màggal gi ñëwee man samay kàddu jox naa leen ko Serigne Saliou firnde na ko fii léegi moo waral déggu leen ren jii mu wax moo ni man fu ma nekk yéen a nga fa léegi daal fu ma nekk yéen a nga fa lu ngeen wax maa ko wax loolu moo waral déggu leen ay kàddoom ren jii ci màggal gi waaye màggal nga xam ne comité d'organisation bi dafa àndoon ak autorité administrative bi muy le préfet le sous-préfet ak i adjoint ak mboolem service yi nekk ci département bi depuis le CDD ak le maire sunu maire bi monsieur Mor Sow te damay wax toujours Mor mention spéciale parce que Mor dafa ne jéemul moom a ñor ca loolu waxu ko rek waaye da koy dëggal bërki démb ba léegi mi ngi fi bërki démb fi la yendu démb ak tey jii mu ànd ko nag ak le préfet du département monsieur Mamadou Gueye moom it ni ko adjoint bi waxee léegi saa su ne mi ngi woote bërki démb la ma wax daal ma man de damaa war a dem daara kokki ma ne ko ndax dangaa nekkoon kokki mu ne waaw kokki laa noonu fa laa wàcc dañuy organiser loo xamee ni mënuma caa ñàkk a dem bëgg naa ñëw nag lool waaye jàmm pexe yàlla mu dogalam dégg nga ni ko adjoint waxee kon adjoint boo demee na nga ko jottali ngërëmi sëñ bi jottali ko ay cantam loo xamee ni def na ko depuis ci CDD ba jëloon ay ndigal jox ko service yi ci département bi yëpp mboolem loo xamee ni dina gën a taaral màggal gi ñu def ko ba liñ ci mënoon yëpp def nañ ko moo taxit comité bi di leen ci sant waaye di sant mboolem service yi nga xam ñi ngi fi muy sécurité ca commandant Thiam mii nekk fi moom it bërki démb fi la yendu ba tey jii mu indi benn équipe boo xamee ni équipe bu doy sëkk boo xam ne mus sa ñëw nombre boobu mën naa ni mus sa ñëw ci dëkk bi ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax Senelec ñu ngi leen ciy sant def nañ ci ñoom it liggéey bu am solo xam ngeen biñ génne nawet bi weesu mboolem poto yi nga xam daanu woon nañ fii yu ci baree bari yëpp dañ koo defaraat ànd ak maire taalaat lamp yëpp ndax sécurité leeraay da cee bokk di sant aussi waa OFOR ni ñu ko waxee léegi ñi yor forage bi UCG bërki dem ñoo seetal dëkk bi yëpp ba mu set ndax ndab bala nga ciy def dara day set an nasaafatu minal iman di sant waa Croix Rouge di sant waa sapeur di sant waa ASP di sant presse bi yëpp di sant Ansar TV biig ba léegi ñoom ñoo doon couvrir conférence su sët yi waaye ñu ñëwaat nii di couvrir lii di sant aussi Diakho TV ñoom it ñi ngi fii ànd ak ñun ci bis bi waaye di sant TFM doon tey liggéeyeen fay def yëpp beral nañ ñi loxo boo xamee ni ñoom mën naa ni lu ràññeeku la lu comité bi jox cër la di sant Walf mi nga xamee moo couvrir woon moom it conférence ba di sant mboolem Al Azhar ndax kat ñoom laa bokk nekkal di liggéey te yombalal nan ma ko jàppale nan ma dégg ngeen Serigne Aliou Amar Issa léegi lim na délégation lim na ñenn ci délégation yi nga xamee ni ñëw nañ fi waaye di sant suñu mbokki naar yi nga xam ñoo doon animé ñoom it ci suba ba léegi ñu ñëw fi nekk fi ñëwuñu rek wàcc toog waaye dañoo ñëw indi seen i teraanga ñëw indi seen i bernde ñëw bégal ñu ci ni ko sëñ bi bëggee woon noonu nii ngeen ko defee noonu la ko sëñ bi bëggee woon ñu ngi leen di sant bu baax a baax di sant mbooleem taalibe yi nga xamee ni ngi fi yëpp muy dawaayir yi daayira Touba Bële daayira ñanul alefal jiite ko daayira Mafatihul Bisri daayira Amérique waaye di sant ñëpp di daaneel sama kàddu rek lu jëm ci dëkk bi ni ko ñi ma jiitu waxee dëkk bii suñu maam ju baax ji tëdd fii wax li mu waxoon ñu koy gis saa su nekk benn moo ji saat rek laa ci joxe ñu koy wax anecdote TFM de mas fee ñëw benn at muy la ñuy wax horaire bi waaye keroog bi ñu waajee bay ñëw dañ maa jox benn këyit daal émission bi kat nii lay tëddee bi ma ko xoolee tomb yëpp ñu nangu ko ba ci benn tomb mu ni ma kat bis bi dañ fiy tëgg wala ñu defi lamb wala ñu defi def simb dafa bokk ci émission bi ma ne ko nag dëkk bii nag kenn du fi tëgg kenn du fi lamb kenn du fi simb kon émission bi dañ koy bàyyi mu ni ma léegi kon nu ñuy def ma ne ko daanan def daal bu masaa maral
ñu daje ca barab maam bayti jàng fay kaamil mu wàcc mu ni kon nan def semblant loolu nan mel ni kuy jàng kaamil sëñ Modou Mokhtar mais daal ni de duñ def semblant dañuy jàng kaamil ñu dem ca barab ba di jàng nawet bi ñuy jàng ba kaamil bi jeex ban ko tëj dafa taw ba ñoom seen caméra yi yu baree bari dafa yàqu image yu yàqu loolu nag mujisaat bu rëy la fii ci dëkk bi ñoom keroog Serigne Saliou mais nettali na ma nee na de ak soxna ca Maroc nee na wax na fay na émission bi ñu tegaat ko ay yoon ay nit it bàyyi ko nañ fi ñëw fii ci barab bi kon nag li ñu yor dañ ko war a xam lu rëy lañ yor kon daal gudd na waaye monsieur le préfet yaa ñi nga àndal yépp jéemu la ngi mamma mi nga xam mooy chef de village bi sëñ bi teg ko ci loxoom ubbi na imam bi nga xam moo yor dëkk bi dégg ngeen kàddoom man mii ndaw sëñ bi nga xam moo ko yor jottali naa kàddu yi lépp lu ci dëng ci man la waaye sëriñ bi matal na wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullah. kon nag sëñ Fallou mat na ñu tàllal loxo yi di leen wax nag ni leen màggal gi matagul de ci kanam tuuti dañuy jàng fii guddi xasida fas yéene ko xasida ba set ak waa daara ahlu minan kuréel la njàngum xasida ba set sëriñ bi nag nee na bu ñu demee ba xéewlu dañuy ñëwaat ci xasida yi kon ñu tàllal loxo yi ni ko sëñ Bayti doon waxee sëñ Ibra sa turandoo bu baax ba la ñu leewu woon Abdou Diouf président Abdou Diouf indil ko njarde mii mu ñaanal ko fii ñu indi ko fi mu ñaanal ko bàyyi sëñ bi Bayti mii ñaanal ko waaye sa wajur wa sëñ Aliou lu mu ñaan yàlla def ko lu mu tudd ci làmminam bi yàlla def ko barke yooyu yëpp daje na ci yow ñaanal ñu tali bii ñu mën a ñëw jéemul lu dul màggal di am soxla di fi kenn si jéemul di ñëw jéemul ku ñëw rek daal di ñu daal di waaxu dugg ci dëkk bi di jaar njaarde di jaar gàdd di siyaar si di def ni ñëpp di defee seen dëkk soo ko ñaanee tali bi yàlla defal ñu ko ñu ngi koy ñaan ci sa barke maam. moo koy jërëjëf. sëriñ bi nee na jërëjëf. lu muy waxati amatu ci. nee na moom wax ji lu muy waxati amatu ci. xanaa sant leen ak gërëm leen. nee na xanaa sant ñëpp gërëm leen. gërëm ñëpp. woote nañu. nee na woote nañu. ngir jëmi sëriñ Bayti Ndongo Joor. ñëpp wuy seen nañ ko. li ngeen wax nag. nee na li ñu wax nag. dégg na ko. nee na ñun mënuñu dara. yàlla rek moo mën. nee na yàlla mi mën nag. ñi ngi ñaan. ci darajey sëriñ Bayti Ndongo Joor. moom mi nga xam ni. sëñ Baara ñëw na fii. sëñ Baara ñëw na fii. booba ndox sax amul ci dëkk bi. nee na booba ndox sax amul ci dëkk bi. teen boo fi ne. nee na benn teen moo fi ne. du woon teenum ciment. du woon teenum ciment. mu fanaan fi. ba asamaan setee. mu woo sëñ Aliyu. ni ko wool waa dëkk bi yëpp waa jéemul. ba ñu dajee. nee na moom sëriñ Baara mu Cheikhul Khadim ci boppam. daal di ni ko. na ngeen fonk dëkk bi. ndax am na daraja bu ma doon wut ci sama borom. nee na am na daraja bu ma doon wut sama borom. juróom-ñaari at. bi ma fanaanee la ma ko sama borom jox. waaye dëkk bi. ndox maa ngi ñëw. leer gaa ngi ñëw. nee na muy lii ñu dal tey. kon nag. na ngeen jàpp dëkk bi. dëkk bi fii mu ne. dëkk bi fii mu ne. am na ndox. ñaari forage a ngi fi. courant baa ngi nii. nee na lu ñu ñàkk daal. lu ñu ñàkk. mooy yoon wii. yéen ñi nga xam ne nag. yéen ñi nga xam ne nag. yéen ñu féete ci wàllu gouvernement bi. nee na ñu féete ci wàllu nguur gi. na ngeen ñu ñaanal ci saahir. na ngeen ñu ñaanal ci saahir. nee na ñun nag dinañu ñaan ci baatin. ki fi tëdd. ci darajaam. yoon wi de bu amee. yoon wi de bu amee. réew mi yëpp noppalu. réew mi yëpp noppalu. te ñun dey. bëgguñu fi nekkal lenn. lu dul lislaam. ak waa réew mi dong. ak doomu aadama yi dong. kon nag li ngeen di ñaan. nee na ñi ngi ñaan sunu borom mi man. ak gaay yu baax yi. nee na sëñ jéemul bokk ci. yoon wii defaru. yoon wii defaru. ngaay ba fii ci dëkk bi jéemul. fii ba Thiel Maxa. ak réew mi yëpp. ndax réew mi am jàmm. nee na kon yàlla na ko yàlla def. te may ñu fekkee ko. darajay Cheikhul Khadim. mi sunu yaakaar tey ak ëllëg.
bisimilah. nee na bisimilah. ngeen ñu ñaanal. nee na ku nekk na tàllal. ñu jàng Fatiha. sëriñ bi nee na ñu jàng Fatiha. inna anzalnaahu. inna anzalnaahu. mu ji ayatul kursiyu. ku ne ci ñun. ku ne ci ñun. muy tàggoog waa ak njabootam. buy tàggoog njabootam. jox naa leen ngeen def ko. nee na jox na leen ngeen jàng inna anzalnaahu ginnaaw Fatiha ak ayatul kursiyu. mujjee ko. li ko waral. sunu yaakaar tey ak ëllëg. sunu yaakaar tey ak ëllëg Cheikhul Khadim. di Cheikh Ahmadou Bamba. dafa am ku mu doon ñaanal. dafa am ku mu doon ñaanal. ci gaa yu baax yi. kooko naa cim xelam. kooko naan cim xelam. tey bu ma xamoon li sëriñ bi wax. tey bu ma xamoon li sëriñ bi wax. sëriñ bi ñaan ba noppi. sëriñ bi ñaan ba noppi. daal di ni ko li ma doon wax ci sam li ma doon wax. sëriñ bi ni ko li ma doon wax di ko ñaanee. te nga doon ko nga doon ko wax ci sam xel. te nga ko doon wax ci sam xel. damaa jàng Fatiha. damaa jàng Fatiha. teg ci inna anzalnaahu. teg ci inna anzalnaahu. mu ji ayatul kursiyu. kooko tàggool. da ngeen gisewaat ci àdduna. di ngeen gisewaat ci àdduna. baa ngeen gisewaat ci àjjana. baa ngeen gisewaat ci àjjana. kon nag loolu. nañ ci wéyee ndigalu Sëriñ Tuubaa. nañ ci wéyee ndigalu Sëriñ Tuubaa. te alxuraanul karim la. jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf. ñoo ngi nuyu ñëpp. di jéggulu ñëpp. waaye ku fi ñëw. ñoo ngi koy ñaanal. ñoo ngi ñaan suñu borom mi mën. mu boole ñu jéggal. njéggalu àdduna ak alaaxira. susur àdduna ak alaaxira. defal ñu xéewale àddina ak alaaxira. ci daraje Cheikhul Khadim mi sunu yaakaar. sëñ bi nee na ñu ngi jéggulu ñëpp ci coono yi kon